modé ma sha Allah jafé jafé da nak doni amul waye li am lu ndaw la lu négligeable la lu minime la par rapport ak élection bu réni si bien que donc djigi sante Yalla bu baax di wax ni dal ba fi ñi waxtané amul incident bu mëna tax ñu am titangé donc commencé na ci heure bu baax bi muy 8h mi ngi déroulé wu et que boy bañi toll ci ay 14h gis nañ ni to bi quand même baxna likoy firnde nak moy suba tel nit ñi commencé ñew rang ci kanamu biro do ko di ba légui ni bo démé sax nit ñangi taxaw et to bi biñ ko estimé tollon na ci 45% ñi xamni kon véritablement élection bi ma sha Allah nit ñi tek nañ ko place am loolu ñi ngi dem ak fu lak fayda ñu woté ñu ñibi jéma xaar résultat nak je crois que li ci dess nak moy ku woté rek nga déllu sa kër nga déglu résultat yi donc lépp jaar na ci yoon amul benn ndam ndam c'est dans la transparence la plus absolue.